waaw tey depuis 3 jours ñoo ngi fii di nettoyer gravats bi yëpp après tey lañ remarqué benn tànk boo xam ne daa desoon ci biir gravats bi après ci lañu woo waa Chapour ak policiers yi ñëw assisté liggéey ñi après ci lañu taxaw ñoom ñu ñëw génne kii bi daal benn tànk bi ñu fi remarqué woon gis ko tey. mais tànk bi rek ngeen gis waaw franchement gisuñ leneen tànk bi rek la ñu gis. waaw ci lañ alerté Chapour ñëw kii def liggéeyam ak policier waaw. yéen a ngi woy li nga xam ne mooy liggéey bi. waaw ñoo waaw ñooy xoolaale en même temps policiers yi tamit ñoo leen di jàppale bu baax a baax wax dëgg ndax liggéey affaire bi daa bëri ay nit en même temps danger bi bëri na mais policiers ñoo ñu dimbali lu ci lu bëree bëri wax dëgg fa yàlla moom. ban heure ngeen ay à peu près ay midi 1 heure yooyu ay 11 heures midi yooyu à peu près yooyu. mais fan yii ngeen fi nekkee yëpp gisoo leen fi lenn moom. non gisaguñ dara depuis 3 jours noonu loolu rek lañ fi gisaguñ quoi franchement. bi ngeen gis waaw Chapour suñu gisaatee leneen dañuy woo Chapour ñëw policier ñëw assisté tamit en même temps ñooy si liggéey bi ci liggéey bi lañ nekk nii ñooy si nii suñu gisaatee leen tamit dañuy woo waa Chapour rek ñu ñëw assisté. ban machine moo ban machine moo am na Pocolin am na ñaari chargeur ñu fi nekk. ban machine moo ko fi gis. machine Pocolin bi moo ko fi gis quoi. waaw Pocolin waaw. merci beaucoup. ok merci.